أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بوكو طالبي سين بوكو طالبي مام عثمان ديوب شكر الله مو شيخ عثمان ديوب مو لن نوي دي لن سيار في سي سين تلفزيون مباكي فال تي في عند شيخ سين جبريل ديكو سيار باخ ديكو نيانا سون بروم غودال فانم ويري تيلم باخ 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 ديكو سيار باخ تي نك مو وونو دي ني وقتان سي جامبار جا مي مام شيخ ابراهيم فال لامب باب مريدينا اك جامبارام جا Cheikh Atoumane Diop borom ciongo waaw di umul mouridina kon ñu leen nuyu baax di leen ziar tay ji nak tombeek ñaar fi ki fan ci wéru koor tombeek bisu laytu khadar kon serigne touba ak mam cheikh fall mom seen bi dajé dina kon nimu yagge dajé waaw ñu leen nuyu baax di leen ziar di ñaan seigne muntaha sun borom yagal ko fi lool wéré ci rem bu baax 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 yagal seigne cheikh jëm fall yagal fi sama serigne seigne assane fall mu seigne mourad minta fall sun borom yagal ko fi lool yagul baax baax ba sunu baye di cheikh assane diop khalifa cheikh atoumane diop diko ñaanam yag fu lol ci wër diko di ziaratam baye cheikh diop mi nga xamni moy khalifa seigne modou diop di ñaari khalifa cheikh man diko ñaanal sun borom guddal fanam yere ci ram baax yagal ko fi lol do li cheikh rayfal di ziar baax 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 serigne salih diop diow ni cheikh man patu dal monde diko ñaanal sun borom guddal fanam yere ci ram baax yagal sun ndey daara cheikh man yeb sun waxa adja fagnam soxna ndayen de jang soxna ndey mari di ziar ñep di ziar wa touba kawon yep fu daru sen man ne de nuyo bax ba association mouvement des baye fat bi xan mako jité nuyo baye yousou rek waaw nuyo seigne moussa fassien nuyo sunu yaay beug fallu nuyo sunu yaay kumba derame nuyo mambo sou yop ndeyu dara ak sono maaw top nuyo nan mouvement des baye fall gep cheikh atoumane diop ak mam cheikh rayen fall nga xamni cheikh atoumane diop moy borom ciongo diop nak dekk fa waye fala sanc li ñu dum fay sanc Cheikh Atoumane ak Mame Cheikh Rayen Fall ñoo bokku lepp ñoo bokku benn kër gu ñu juddo sa ndjaré dëkk bi ni wax Touré Atoumane Touré Atoumane nak Mame Atoumane Fall maka mom di Mame Mame Cheikh Rayen Fall mom lañ tuddé Cheikh Atoumane Diop borom ciongo Cheikh Atoumane ak Mame Cheikh Rayen Fall bokku benn wër bu ñu juddo ci Sayr bokku lepp yagga and waaw ci Sayr ci ndaw ba ci mak ba ni ni gisenté ak Serigne Touba kon koku nak keur cheikh keur mam cheikh rafal mo fa jitu waye mam cheikh rafal ken gënu ko boré cheikh man diom mom tam moy ki nga xamni mom la mam cheikh ibrahim fall jikko cheikhal dan ko yaay umul mouridina may babul mouridina buntu yon bi waye yaay ndey mouridi waw don borom ciongo diop nga xamni yu bare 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 mam cheikh rafal diko def difa dem ñom ñaan ñoko and waw lu bare ba ci histoire bobu ku ne deg nako soxna seen dekk lo sandar lélé nga dégg ku naan soxna farfal wad la du soxna farfal wad manam soxna soso biñ koy dékkil Cheikh Man ak Mame Cheikh Rafal danaka mën naani dencu kun soxna ci sayr Cheikh Man day majjal sandar ba dugg ci ben kër bimu duggé ben kër xam mag ñi ñom dañu doonon baye fall ba waral won seen majjal bokku na ni ko nit ñi défé ci yar ak téggil dan dan dox di sikkat di tuddu yalla bo xolo ñom gis ci ñom leer bo lañ joxe baxna bo lañ joxul baxna duñ la fossé duñ wax lenen ak lenen duñ yar ak teggel nan dan majalé bimu duggé di majal ci kër gi ban ko addé mu ni man dé dañu bëgg neeg buma dallo ay fan ngir luma majja denc ko fi ba mat mu yobul ko sama sang ba Cheikh Ibra bimu défé lolu ñun ko neeg bi fi nek dé dañ ko dañ joxé way da am soxna fu tawartu fi né soxna ci mi ngi tuddu fadé ci jañ fadé ci jañ Cheikh Atoumane Diop ni soxna ci de suma ko yobbo sama sang bam fajj ko soxna ci suma ko yobbo sama sang bam fajj ko sa su bëgg Cheikh Atoumane Diop jaarat fa di majjal jaarat fa dal ni ana soxna ci ñu ko soxna ci de farna noppulu ñu ko soxna ci de farna noppulu mu leen ba légui suma ko yobbo sama sang bam fajj ko ñu ni wa ki dafa dof ñu na wala nangam ku de mëna suma ko yobbo sang fa am mag mu am xel dal len a mom balé ko no wo sang bi ba xam ndax yalla mom mayena lu ne Cheikh Man dem wo Cheikh Ibra mam Cheikh Rafal ni len bo lema joxe juroom ñaari deureum ngurdu ma dekkil ko waaw fadde ci jangi tuddu sama sos ñu jox juroom ñaari deureum mu ni Cheikh Man may indi ruu gi way yaay indi jëm ji di ngeen wax ci may indi ruu yi way yow ad man yaay indi jëm ji Cheikh Ibra tim sono fadde ci jang di def ay xar baxam bam tisoli mu ni Cheikh Man jo bismillah Cheikh Man jo def ay xar baxam ba sono fadde ci jang juk waaw dal di yuxu ci kaw jeureu jeuf Serigne Touba bimu joge neeg ba falan dallo bis bobu Cheikh Man ak Cheikh Ibra
faran dallo ndax bobu danaka waxtu guddi la ci sonna ci lu do xawna guddi nek ban dallo fadde ci jagn mom fatul mo jënd sondel ban fatal bim xewé suba fadde ci jagn ni man de magla ndax bo fadde ci jagn warna am ay juroom ñaar fikat mbalu kop mais man de magla dan ci armand job yow mi tax ma dundat yey mi fi dugg ba tax ma dundat de damay mag waye kon dama lay jox sama bop nga don sama borom keur waye sama dom ji di xarjati ñi nga mom la lay jox di ngeen wax yi fadde ci jagn dom dan sama dom ji di xarjati ñi nga mom la lay joxe ci armand job cheikh armand job ni man niko man de duma deñ soxna ta sama serigne bi deñul soxna dang koy wutal ba nopi ci la fadde ci jagn jeul xaritu xarjati ñi xarit dom di farfal wad da koy jox mam cheikh rafal sono farfal wad da koy jox mam cheikh rafal mom ci sono roqey fal seigne fallou fal man neraw gira ci guerre ba ak cheikh ablaye fal dal mu jël domam xadjati ñing may ko cheikh atou man diop mom ci mam cheikh diop mu jiru sama baye man mi ak sono lala diop kon histoire bi non la démé lélé da ngay déggu nan sono farfa wal lan dékkil dimel non lélé da ngay gis ki waxtan ci cheikh atou man diop wax ba agal duni cheikh hassan diop nénama duni jeurou cheikh man nénama duni waccio nga nénama place nak bo fa démé da ngay wax ak gardien bi do wax ak borom place bi xam djibril gardien li ci buntu place bi lay xam so beugé xam li ci bi da nga xam borom place bi cheikh man diop nak donon jambar don ko xamni ku mam cheikh rafal wolu la don ko xam tam ku jangon la don ko xamni borom xam xam la don ko xamni manam ku deggulun mam cheikh rafal la ndax djibril lutax mag ñoo jara jang wala seen bir jara jangat jara xam moy nga yarondo nit boko mom ben keur go juddo ngeen jangando ndax wajuru cheikh ibrahim mo jangal cheikh man diop mohammed roqay fall mo jangal cheikh man jangal mam salou fall jangal mam jaraay fall touré atuman deug mam atuman fall mi mam cheikh ibrahim jangando bani ar nga ulbutuku dal di oyf and ak mom ndax jamono ji da ngay xey sun borom def ci yow mi jibril lum deful ci ko xamne yena bokku ne way yena bokon class muna diw mi de ño bokon class ñu da and diw li nangam nangam lum meuna nekké war nga xey nit sun borom may ke xewal ngay sikki saka kon ñoo dañuy jangale yarando nit bokku mu ben keur goonu juddo xey sun borom dess ci mom lum deful ci yow nga nangu ko teela tax and ak mom lolu la magi dan woné magi nak dañoo degg won dañoo nangu won dañoo woyofon ba nopi sen leer pandu won yoru ñoon leeru kubeeru mentalata lo lool nak rafalante bu ñoom cheikh armand diop daan woné kon ndaw ñu nan woyof fonku serigne ci fonku suñu magu talibi fonku tuni rak fonku suñu mak fonku suñu jeewriñ fonku ñep dal di woyof te xamne yalla mi doon maye ba legi mi fi wa cheikh armand nak day lepp wa mok cheikh ibrahim daano yag feuleleen sona khalifal mu señ amne modou menda momay netali neena daam bi cheikh atuman diop di joy yi metti bi joy yi metti mam cheikh rafane ko atuman loy joy atuman loy joy mun ko fal sama xet da dem ci banu yalla di wërlo ndoxu bëddu jammi mag yow jibril ya di wax ji sama xel da dem ci banu yalla di wërlo ndoxu bëddu jammi xam bu kon bofu yalla sakku doom adama comme ñooñu ñeneen nan kon seigne touba ak mam cheikh rafal entourage bobu ñooñ ji and leneen la tanef la bu sun borom tan boole leen du ku jug bokku ci am nañu su bëggoon bokku mënuñu ci bokku ndax lan yalla tanu leen kon tanef la bu la ci yalla tané nak rawtene mu boole ci ñun ñe ñoy deretam bok seigne gëremu cheikh man diop kon ñu jara jaayante kon ñu gurgulu baaxa baax gëna jaayante gëna sax suñu njub gëna deggal cheikh man nak mi ngi sant ci ciongo diom nak da ngay dem bandula bo duggé bindula ba jexandula 1 km la ciongo moy daara ji mam cheikh rafal ndikam jox ko cheikh atou man diop ciongo joj tam jibril falan denc cheikh atou man diop borom ciongo gogu falan ko denc ndax li wara dencam moy bi cheikh man nelawé ci sahir mam cheikh rafal fala seigne touba ndigal niko atou man nelawna seigne touba niko atou man nelawna a nien ko den ko denc ciongo seigne touba mo jex ndigal dan ka ku wara jalle waro seus seigne touba mo xol cheikh rafal niko ku wara jalle waro seus nañ ko denc ciongo ku jugge ndiarem ba ko jugge dakar ba ko jugge kaolax wala ay gossa jëm touba mu jalla la nga jalla aljuna li firndel lolu moy cheikh man bis bi mi nelaw li firndel lolu jibril moy bis bi mi nelaw seigne moussa ñang kollu moy beus mam cheikh rafal diko beus ba yegg cheikh rafal bamako and ak algu metti ni ko bisum la jam a moussa ñang a seigne diiru fa yalla rom taguna ma seigne moussa ñang ni ko fal mbaat dañ fi bëgg joge wala serigne bamba mu ko moussa ñang mak serigne bamba soro nañ ak yeen cheikh man diou fationg mo seigne diiru fa yalla te tele genn aduna matul fukk minute mam cheikh diom mi taawu cheikh man xamni mo jur sama baye ak cheikh hassan mi to khalifa ñew ni mam cheikh rafal sama baye an man nelawna dengal ma seigne moussa ñing kol seigne diiru fa yalla rom taguna ma
cheikh ibrah du waxal ko moussa ñang seen diinu fa yalla rom tagunama kon koku day lenen day ko xamne ko mam cheikh rafal wolu la won ku mam cheikh rafal wolu baye sanu job jori chat man job mi ngi may netali neena ma amna bis mu dem ci cheikh modou ablay fall borom ndar fall cheikh modou ablay diko ziar andak cheikh asad job khalifa sen man neena seigne moulay di len netali den len a yeen de ndeysane sen mam de ku kawe la sen mam de ku mam cheikh rafal fonku la xam cheikh modou ablay boku ñu setu mam cheikh rafal yi gëna xam cheikh ibrah bana go xam nga deglu waxtanu mourid sadih bimu def wa mom mo wax kaddu gogu dani mam seigne bamba bu don ab ten mam cheikh rafal rek mo xam turu ten bu tuddu waaw kon koku dafa xam cheikh ibrah dan len seigne moulay dan netali baye sali job ak khalifa chan man di cheikh hassan job dan ni len serigne touba buy dem ci yalla du tagu cheikh rafal te bu gesso gis ko mam cheikh rafal buy dem ci yalla tagu chan man job te bu gesso gis chan man job kon chan man job mom jibril day lenen day umul mouridina donon ku am ngeureman mam cheikh rafal donon cheikh mam cheikh rafal ci sahir ñepp ko tuddé dom mam cheikh job mi xamni moy taw chan man mi jur sama baye ak baye hassan mi to khalifa moy premier tourno mam cheikh rafal top ci baye cheikh ndaw mam cheikh job mok seigne fallou fall ñoo massé mam cheikh job mok seigne fallou fall ma dess geres ñoo massé mom la mam cheikh rafal ndikam tourno mam cheikh rafal ko ouf tuddé ko bopam amon na nak rakka bu tuddu mam saliou job momu wajurum bu jigen duko baye ci nek bi xam bu ñamono jima jamono ay xomb la nan def xam nga xomb manam soxna wi dem marché te sen dom ci nek bi da koy xomb moy canard yoy lu demé marché neegi negu kilo saket tal sonde fayul sonde ben bobu jamono courant amul nek bi di tak dem na marché nek bi tak mam ma job ciongo tok ak mam cheikh atman job bi toge nek bi tak mam salih job ngel nek bi cheikh man alu dan ni tay lay fay sawara bi ba fay sawara elebi damay deg jibril tay lay fay sawara bi ba fay sawara elebi mam ma job ciongo ko a cheikh man xam mam ma job ciongo mom mam ma job ciongo moy ma job antagay rakko cheikh man la mom bokku ci cheikh rey bo xole li ci cheikh ni ko ci gis rakka ni cheikh man job dan ni ko a cheikh man a salih mi ak sun borom dogal na ni fi rawra ci liggey malaka moto ni may seen cheikh ka amana dana faatu waye daram du lak barki borom touba cheikh man dana faatu waye daram du lak mam salih job faatu na ni bi tak na ba don dom lal bi mu tudd manam yere sa lakul ta faatu na kon cheikh man nangou na dogal sun borom ci faatu gi waye digale gi mbokho ni na fay sawara ba fay sawara eleuk bi def nako manam jamono joju ku bañ ci keur lak yere mam salih job yi nga fay def keur gogu def du lak ba fu cheikh ibrahima fall dan sancit cheikh man job la dan jabal ak mam salih fall ndax mam salih fall dan gis ba jurom ñaari bi asman cheikh man job dan gis ba jurom ñaari bi souf bi ni sancit mi di nefal sa jarim cheikh man job ak mam salih fall ku ne deg na kirema ban fa def mam salih fall nak dafa donon xaritu cheikh man wa dafa donon rakam ba nopi ci sahir don xaritam wa don leppam wona mam cheikh rafal ñu dégg woon lool ba fu cheikh ibrahima dan sanc ñom lay yabal ñu dak rabbi dak jinne yi dak balaay yi dak bepp toloto fara mam cheikh rafal do ñew bi muy dem dégg na yéré mam salih job gogu dag na ci ba yubal ko ci kër gogu denc ko fa waaw ci medina fall biñu li ci xaaré kër gogu medina fall bobu mam cheikh rafal amugul kër gu tuddu makalolé ta makalolé fa la mam cheikh rafal nelewé waye ci biir li ci xaar bi ñom ñaar gis na ni fi la cheikh rafal di sanc ta makalolé lay nelewé te cheikh rafal amugul kër gogu xana jibril lu yemi na bin li ci xari cheikh nan xol jurum ñaari bi suuf ni mam salih wa salih baxna de mam salih xol ba jurum ñaari asman an man baxna de cheikh man ko baxna de mam salih ko baxna de mam salih fa ne ko medina ñeek way makkay muju wa cheikh man ko waaw salih medina ñeek way makkay muju bobu man ñi xamne ni mam cheikh rafal medina fa lay sanc waye makka loy lay la wara nelewé ko ñooñu leneen lan kon koku day keneen day umul mouridina don jambar donon ko ragal yalla donon ko fonk mam cheikh rafal fall donon ko xamni dafa ba cheikh rafal lamay mbiram dafa lam mbiram niko yubalel ma waaw cheikh ibrahim xam ru dana tak jibril ru musan tak mam cheikh rafal dana dug ci neegu teju dani di exina cheikh ibrahim daal wax di fatuna di exina lay wax bu ru tagge cheikh ibrahim day dug fatu dani bismillah jamaa adiw ñewna bu amul jot dana cheikh man dugal du da wara exi cheikh man dugu dani ka fal di exina kon koku lenen la cheikh man lenen la baraka mam jambe job nekon na fi touba fek lata muy nek touba ci mam cheikh rafal da don def fi boucher bi muy def fi boucher
am fi ben problème bu sew ci ben semin bu nan bu non gor rek semin beure ci jam ben tubab ci bobbi sila deme ci mam cheikh rafal bam fa deme cheikh ibrahim ko togal fi ken dula fek mam jambe lata muy dem fofu dafa am ko xam du murit da ñu fek mam jambe tok mu jël deureum niko am baye fal bi adde nga yello tayde je deureum niko am baye fal bi adde nga yello waaw niko adde nga yello wa bi ngi ko defé mam jambe jël deureum bi da koy def ci posam bu ko defé ci posam bu ko defé ci posam tok lu mat ay atté bimu démé Touba nonu ba nek ci kër Seigne Touba ak mam Cheikh Rafal bimu démé ndiarém la bimu démé ndiarém nek ci kër Seigne Touba nek ci kër mam Cheikh Rafal makaloy lay Cheikh Rafal ne ko kenn dula fekk yaay dégg am bis Cheikh Mane Diop ak Cheikh Rafal ni ko ndiamé mel nañ la trop waaw ni ko ndiamé mel nañ la trop da nga am talib duñ ko neub mën ko man mën ko waaw da nga am talib mën ko won mën ko waaw mën ko nax dem ram nañ ko xamné sa ben talibé la bëla joxon dërem xam jamm dem man mën ko waaw mën ko talibé mën ko waaw mu xol ni ah amna waju ma su jox dërem dima ñaawal mën ko dërem bo mu la joxon dila ñaawal nak moko ram dim ro mo takon ñuko don xëc ligui ba aljana kon yow mourid bi joxe adiya mourid bi joxe adiya and xir and ak yene and ak jox Serigne Touba ya fan nga dem kon nañ gurgolu ba ci adiya gurgolu ci jëf gurgolu ci jaayante tay limay teje moy jëwri ñi nañ gurgolu baax jaayante te xamni yoon bi teele gëna dox teele gëna am doole ab jëwri ne boko doone da nga wara yamale nit ñi tok ak ñu dem waye na nga fexé ñuy tok ci dëgg Cheikh Blane Mbacké nak néna bu dé nit dang koy wax dëgg mu bala néna waxa dëgg mu bala nga def ci dëgg wa kon nañ ci gurgolu baax sax ci ñub di tarbi nit ñi di leen wax ni la di leen wax ku ne ku man ni Serigne Salim Mou Seigne Khadim bo fu ñëwé di jéblu dana la jang nga ko dédé mu bala bay jiri mu faral la iji nga jang bané ar bo ñëw Serigne Salim Diop ni may xamal Baye Fall day jang Baye Fall day tarbiya Baye Fall day joxé ñun loolu lañu wax am doolo su jëru la ñu ciongo fi amatu parce que amatu c'est à dire amatu xalat li fi am moy Khalifa Cheikh Mane joxé ndiga ñu jëfé ko kun jëru ñu na nguur goor lu baax jaayante baax tay li ni diglé nañ ko jëk def li ni téré nañ ko jëk bayyi du soñu talibé yi di leen ñaax di leen dimbali te xamné ligéel Seigne Touba yombul te xamné jëru yombul nit ligéel na Seigne Touba bëgg na Seigne Touba ba faatu kërëm kin musu faatu tuddu Yalla kin fa jang xassayet bu la Yalla défalé lool nak sa kër ñu fay jang xassayet difa ñew difa tuddu Yalla ngay ay daayira war nga goor goor lu xamné yow Seigne Touba dimbali na la waaw ndax mag neena ma ku mussa jaamu Yalla musu def lu baax ab tuddu ko na Yalla jonkon sa barab tour fa ndox ñu jéggal la waxuma la na yow muy tuddu Yalla di jang xassayet ko nañ gurgulu baax sax ci njub sax ci deugal di ñaan Seigne Moustapha sun borom yagal ko fi lool yagal Seigne Cheikh Diembou Fall lool yagal fi Cheikh Hassane Diop Khalifa Cheikh Mane Diop yagal fi Baye Cheikh Diop mi Khalifa Cheikh Modou Diop waaw sun borom yagal ko fi lool di sun khalifa ak baye di ciar Serigne Saliou Diop jëru Cheikh Mane Diop diko ñaanam mu yagg fu lool te wër doole Cheikh Rafal di ciar ñëpp kon ni ma ko waxé ci tambali bi wa fami ngalé ma leen nuyu baax sama fami yaay Khalifa Hussein Assane Ngang diko ñaanam su borom yagal ko fi wéré ciërem bu baax doole Cheikh Rafal kon di bëgg lool wa di ñaan ñëpp jamm di nuyu wa pay wa sunu mam latir mu yagg fu lool di nuyu wa palen dedd sunu bay sunu mam Cheikh Sène mu yagg fu lool doole Cheikh Rafal ak sunu di jaay yépp di sant bu baax wa association mouvement des Baye Fall bi xana mako jité wa suma tuddé Baye Youssou ñing rek wa tuddu Moustapha Sène tuddu Pape Biram wa tuddu sunu yaay bëgg fallu tuddu sunu yaay Coumba Dramé ma auto mi jëri soxna yi ak soxna mam Bossa Diom ndayu dara suma leen tuddé rek tuddu na ñepp wa di ñaanal ñepp jamm di ñaan télévision bi Yalla Seigne Touba mam Cheikh Rafal tek loxo wa ndax muy lu am solo li rek jara yaatal li mo jara jappale li mo jara jëmal sa kanam gëri gëri Seigne Touba jara lok mam Cheikh Rafal Cheikh Djibril ñi lay sant bu baax ti lay gëreem ñun ñoo la wara fay ñoo la wara neexal ndax kula wo ci bisu ñaar fan koor xamne moy bisu yoru mourid di la waxtan lo ci Seigne bi koku dara bëgg dimbali kon ñi ngi ñaan bëpp fay guñ ci am ak bëpp yu yalla nako bokkat yow ci barke mam Cheikh Rafal télé bi yalla tak ni lam fal takki ci barke Cheikh Rafal Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim sallallahu ala Muhammadin gëri Seigne Touba jëral ko mam Cheikh Rafal